ay ca murit wallan góor jàmbaar jëf jël ñàq tedd ca liggéeyub Sëriñ Bamba bi. bismillahi rahmaani rahim mbokk yi ñu ngi leen nuyu di leen ziyaar bu baax di am mbégte bu baax ci dalal leen ci barab bu sell bi di bibliothèque Cheikhul Khadim di daaray kaamil di barab bu ñu xam ci yoonu murit di barab bu am wàccuwaay ci yoonu murit di barab bu xam-xam di barab bu alquran di barab bu xasida di barab boo xamante ni Cheikh Abdoulaye Mbacké di ñetteelu xalifa Cheikhul Khadim moo ko amuloon ci atum 1977 barab bi nag lépp loo xamante ni jàngaleem Sëñ Tuubaa la mi ngi fi lépp loo xamante ni xam-xam boo yittewoo ci lu baree bare mi ngi fi lépp loo xamante ni xam alquran la mi ngi fi léegi nag barab bi Cheikh Abdoulaye moo ko amuloon ci atum 1977 liggéey bi ñu commencé atum 1975 li tax mu def ko rek ndax Sëñ Tuubaa ku ne xam ne léppam ci xam-xam la am ci tàmbali ci day am léppam ci xam-xam la ko amee moo tax mu ñëw jëmmal barab bi pour war na Sëñ Tuubaa ak xam-xam war na Sëñ Tuubaa li mu doon liggéey lépp ci xam-xam la ko jaarale ba am ko moo taxoon Cheikh Abdoulaye ñëw indi barab bi pour njukkalee ko waajaru mu sell wa di Cheikh na Ahmadul Khadim ndax Cheikhul Khadim moo ne woon kanzil kitaabu wala hadis wala adab laa jamu fidda wala jamu zahab te sama trésor mooy alquran di hadis di ay teggin trésor am boobu nag la Sëñ Tuubaa ñëw jëmmal ko ci barab bii di daaray kaamil léegi nag Cheikh Abdoulaye Mbacké da ko organisé nag bi mu jékki-jékki rek xëy rek damay tax dafa woo ay borom xam-xam yoo xamante ni mu di ak ginnaaw bi ñu ci diisoo njabootu Sëñ Tuubaa gi nga xamante ne ñoom la fi nekkaloon waxtaan ceeg ñoom bañ pare mu daal di xool nag ay borom xam-xam yoo xamante ni seen xam-xam màcc na ci wàllum bibliothèque seen xam-xam màcc na ci wàllum architecture bibliothèque mu laaj leen ay xalaat borom xam-xam yooyu defar ko ay plan proposé ko wan ko ñu tàmbali liggéey bi nag tàmbali nañ ko ci atum 1975 mu jeex ci atum 1977 lépp ngir taxawal liggéey Seex Xaadim mu nekk liggéey boo xam mu liggéey bu ci ayib la bu gaaw la ginnaaw bi mu paree ci loolu nag mu jéem a fexe dajale xasida yi nga xamante ne lenn ci njaboot gi yoroon nañ ko ñi nga xamante ne yoroon nañ ko seen i néeg wala ñu yoroon ko seen i gaal mu fexe ba dem ci ñoom lam ca mën a am mu am ko génnee ko bind la war ko wut ay ñoo xamante ni yàlla may na leen ñu bind ay bindikat yoo xam macha allah seen loxo màcc na lool ci wàllu mbind set na lool te leer na ñu bind ko mbind mu set mbind mu sell ginnaaw bi ñu paree ci loolu nag mu daal di wut benn imprimerie bu mag boo xamante ni jëlee na ko ci Allemagne xool ay boroomi xam-xam seen xam-xam màcc ci wàllu imprimerie mu yónni leen dem jënd ko ay machine indi ko ñu installé ko ci salle imprimerie boo xamante ni mi ngi ci biir salle bi ci biir daaray kaamil mu woo ay nit ñu formé leen ci ay dongo daara yoo xamante ni ñu ci dëkk bi ñu jàngal leen ko bañ man ñoom ñu continuer liggéey boobu di imprimer téere yi ba nga xamante ni noonu lañ commencé imprimer téere yi yu bare ba pare ci ginnaaw loolu nag mu pare ci mbind mi biñ bindee ñëpp imprimer ko léegi nag mu daa koy organiser def ko salle 1 salle 2 salle 3 ba salle 4 salle 1 lépp lu fa nekk mooy alquran yi nga xamante ne njabootu Sëñ Tuubaa geeg taalibe yeeg seex liñ bind ci alquran mi ngi salle boobu ñu tuddee ko salle 1 kon lépp lu jëm ci wàllum mbindum alquran mi ñu bindee loxo mi ngi ci salle 1 ak leen ci ay manuscrits yoo xamante ne Cheikhul Khadim moo ko woon ginnaaw loolu ñu dem ci salle 3 salle 2 lépp lu fa nekk mooy xasida yi Sëñ Tuubaa bind ci ay témoignages ci ay xasida ci ay salaatu ala nabi lépp lu jëm ci wàllum xasida yi mi ngi foofu nga xam te ay diiwaan la ko def diiwaan yu wuute yu ay façon yi diiwaan am na diiwaan tawhid boo xamante ni ma ngi fa ak tasawuf ak fiqh am diiwaan saatul murid fi am daay xayri musalin diiwaan fa silkul jawaari fi axbaari sarair diiwaan salaatu ala nabi diiwaan fulkul masxuun diiwaan qur'aniya diiwaan muqayyad bi xayri ayatul qur'aniya diiwaan nurul daarayni yooyu yëpp ñu ngi ci saal booba di ay xasida mu am yeneen diiwaan ñu tudd diiwaan boo xamante diiwaan sonra murtaniyin yoo xam naari Mauritanie ñu doon tagg Seexul Xaadim ci benn diwaan bu am solo mi ngi foofu mu am diwaan bu fa nekk diwaan naar yi muy diwaan Sénégal yi si Ibrahima Almasari def benn diwaan bu am solo ci Seexul Xaadim ay am daam ak mbooleem Sénégalais yi ñu si bëri sëriñ si bëri am nañ ay tagg yoo xam tagg nañ Seexul Xaadim tuddee ko diwaan Sénégal sonora Sénégal mu ngi foofu ak majmuwa boo xamante ni lépp lu jëm ci wàllum dénkaan Sëñ Tuubaa yi ak laaj yeeg tontu yi yoo xam Cheikh Abdoulaye moo ko dayaloon tuddee ko majmuwa lépp lu jëm ci wàllum laaj yeeg tontu yi rek mi ngi ci téere boobu di majmuwa kon salle boobu ba fa duggee lépp lu ñu nàngaleem Cheikhul Khadim mi ngi ci salle boobu di salle 2 ginnaaw boobu ñu dem ci salle 3 lépp lu fa nekk mooy saxaafa xama di culture générale lépp loo xam te ni xam-xam bu ñuy jéggaani bitim réew Sëñ Abdoulaye bi mu pare ci loolu dafa créé benn commission ñu dem bitim réew wut xeeti xam-xam yi nga xamante ne nit ñi dañ koy jéggaani di ko wuti pour ñu mën ko am seen dëkk mën ko fay jàngee pour ñu bañ a génn li mu jublu woon ci loolu nag lu amoon solo la mu gisoon na ne jamono yooyu doomi dëkk bi ñu bari ñu ngi génn di jéggaani xam-xam pour récupérer leen téye leen pour ñu jàngee seen réew xamee seen réew ndax loolu la ci jublu woon ndax bëggutoon nit ñi dem di génn di indi ay culture yu bees di ko installé ci maanaam ci yoon wi loolu moo taxoon mu daal di fexe ba mbooleem xam-xam yi nga xamante ne nit ñaa ngi koy jàng bitim réew mu indi ko fii lépp lu jëm ci wàllum éducation religieuse tarbiya islamiyya lépp lu jëm ci wàllum
taarix lépp lu jëm ci wàllu histoire lépp lu jëm ci wàllum économique lépp lu jëm ci wàllum mathématique science lépp lu jëm ci xam-xam yooyu yëpp indi na ci ay quantité bu doy doy boo xam mi ngi ci barab bi ñu tuddee ko salle Saxafa ma muy salle boobu kon salle boobu mooy salle 3 ginnaaw boobu nag mu am beneen salle bu ñu tuddee salle 4 salle 4 bi nag mooy salle de lecture bi ñu jëriñoo téere yi maanaam téere yi dekkuñ ko rek pour téere di denc wala pour ñu koy siyaare dañ koy jëfandikoo ginnaaw boobu nag ci lañ ubbi benn salle boobu mag tuddee ko salle de lecture ci maanaam Cheikh Mouhamed sëñ Moustapha Diatta bi nga xamante ne moo fi nekk di responsable bi moo ko ubbi ndax téere yooyu bu njëkkoon nit ñi xamuñ ko woon bu dëgg ndax yaakaar téere yi moom ay barkeelu la yu ñu denc pour ñu ci barkeeloo fekk njariñ li mooy pour ñu jàng ko pour ñu dundal ko mooy jàng du ko liir mu koy def benn salle de lecture boo xamante ni mucc ayib la mooy fi ñu nekk nga xamante ni lépp lu jëm ci wàllum téere yi ñu wax yëpp salle yi ñu wax yëpp ku nekk ay échantillon ñu ngi fii tey ku ñëwoon foo mënti jugee tey da ngay am accès pour mën a ñëw am ci téere yooyu bu ñu cee diir du question arabe donc français mi ngi fi anglais mi ngi fi arabe espagnol la ngi fi xeetu langue yu bëree bëri ci téere yi ñu ngi fi ci barab bi di salle de lecture bi nga xam moo fi nekk am na beneen barab bu ñu tuddee salle exposition mboolem xeetu màggal yi ñu am ak xew-xew yi fi am événement yi dañu fi def ay exposition ci salle boobu di salle 5 nga xamante ne exposition yi ñuy def ci barab bi foofu lañ koy defee ci salle 5 salle de lecture bi nag ci la ñuy defee activités yi xam-xam yi waxtaan yeeg waxtaan muhadara yeeg durus yeeg njàngale meeg formation yi yëpp ci salle de lecture bi lañ koy defee kon loolu mooy Daaray Kamil bu dee nag ay activités yoo xam ne ñu ko fi def bari na ñu ngi def activités yoo xam ne da jëm ci wàllum ramadan activités yoo xam ne da jëm ci wàllum safar activités yoo xam ne day jëm ci wàllum jàng ak jàngale yëpp dañ ko fiy def ci événement yi ak ci loolu événement ci vacances yi ak loolu vacances dañ fiy def ay durus yoo xam ne day jëm ci yee nit ñi seen xam-xam ay formation yoo xam ne day jàngal ni day yee nit ñi seen pour ñu am métier wala ñu nekk ci seen ñu gën a am expérience ci seen liggéey ñu ngi ko fiy def ak yu bare ci xeetu jàngale bi kon daal ci gàttal rek Daaray Kamil barabu xam-xam la barabu jàngukaay la barabu jëriñ la barabu la boo xam ne lépp lu waay soxla woo ci sa xam-xam ak ci sa bëgg-bëgg ci sa dund mi ngi fi kon barab bu maanaam lamboo lépp xam-xam lamboo lépp Sëñ Tuubaa ndax Sëñ Tuubaa leen moo doon trésoram mooy alquran hadis ak teggin kanzil kitaabu wala hadis wala adab laa jëmo fidde wala jëmo zahab moom lañ def fii moom la si ablaat jëmmal ci barab bi di Daaray Kamil kon nag barab la boo xamante ni lépp lu waay soxla woo ci xam-xam lépp lu waay soxla woo ci alquran wala ci xasiida yi su dikkee ci barab bi dana ko am comme ni nga ko bëggee kon loolu mooy Daaray Kamil bu ko defee incha allah daañu leen defal benn visite guidée ñu jàll xool salle yi ñu doon lim yëpp benn boo nañu gis ko. bu dee salle bi ñu nekk nag mooy salle alquran mooy salle 1 li fi nekk lépp alquranul karim la boo xamante ni mbindum loxo la ci sëtu Sëñ Tuubaa yi ak lenn ci seex yi ak njaboot gi ñu si bëree bëri seen i xas yi seen i mbinding fi ku mel ni Cheikh Abdoul Khadir muy sëñ Jiili moom sëñ Abdou Lahad sëñ Abdou Lahad moom sëñ Sohaybu sëñ Abibulaay Buso moom sëñ Mulaay Buso sëñ Maxtar Buso moom sëñ Alaaji Mbàkke Buso sëñ Buso imam moom sëñ Afiya Buso sëñ Gédé Mbàkke Daaru Salaam ñoom ñoo nekk salle bi nga xamante ni lii ay mbind la yoo xamante ni loxo lañ ko bindee seen loxo lañ ko bindee seen mbind yi sell la yoo xamante ni mbind mu moxtaare te mbind mi kenn bu ko toog sa moroom loxo ku nekk am nga sa loxol bopp am nga sa idole nga xamante ni ñu bëree bëri tey jàng nañ bind wala ñu mën a bind seen loxo lañ jaar mën a bind tey ndaw ñu bëree bëri dañ ci jël ay copie leen ko jox pour ñu ciy roy loolu nag macha allah ku mel ni sëñ Jiili wala sëñ Ablaat Soxna wala sëñ Busa Ilimaan ñoom ñëpp bëri na ñoo xam seen i téere ci lañ jàngee ba man alxuraan ba mën see bind ñoom ñoo nekk foofu bu dee wàll gi ba tey ñoom ñi ñoo ko bind sëñ Mamadou Habib muy sëñ Modou Habib Mbàkke moom sëñ Abdoulaye borom dër bi ak sëñ Moustapha Saliou moom sëñ Saliou sëñ Ahmadou Diakhaté moom sëñ Amsatou Diakhaté sëñ Bassirou Dia sëñ Mori Gueye ñoom ñoo bind lii xamante ne seen loxo lañ ko bindee ku mel ni sëñ Modou Habib Mbàkke moom sëñ Abdoulaye borom dër bi moom it mbindum loxoom moo nekk nii nga xam ci loxoom la ko bind loxoom bu sell ba moo nekk fii yëpp ci ñoom la bokk ku mel ni sëñ Moustapha Saliou kazalika mbindum loxo moo nekk nii bu dee am na ci yoo xamante dañ ko bind te moo luñ ko ñi nga xamante ni daan bind di jox addiya ku mel ni sëñ Cheikh Abdoulaye Mbacke am na ñu bari ñoo xamante seeni kaamil ñi ngi fii ci barab bi ku mel ni sëñ Sidi moom sëñ Abdou Khader wala sëñ Mamour moom sëñ Fallou sëñ Mamour moom sëñ Fallou Mbacke moom mbindum loxo moo nekk nii bi kaamil bi mu bind loon Cheikh Abdoulaye indi ko fii moo nekk nii ñu ci bari ci ñun ñi foofu ak mel ni sëñ Amadou Rafa
sëñ Rafa moom sëñ Fallou mit kaamil bi mbindoon jox ko Cheikh Abdoulaye tam mi ngi fii bi mbindum sëñ Mamadou Rafa yi la moom Cheikh Mamadou Fadal Mbacké mi ngi fi kon yëpp ay kaamil la yoo xamante ni mbind loxo la yoo xam moo luñ ko ci jamono sëñ Abdoulaye bu dee ci jamono yi ñu nekk nag ndaw ñi nga xamante ni ñi ngi bind kaamil ci daara yi ci jamono yi nga xamante ni moom lañ nekk nii yi ko jox sëñ Mamoor daan ko jox sëñ Mamoor yàlla na ko yàlla yërëm moom seen mbind loxo yi ñu ngi nii xam ñu bare bari seen kaamil yi ñu doon jox sëñ Mamoor moom sëñ Fallou fii la ko daan indi yi ci la bokk nga xam ne sëñ Sidi Matar ko daan digal ñu ko daan indi fii yëpp ci ay góor ak ci jigéen ñoom ñooy ñëpp nag ku ci bind kaamil rek dañ ko indi yëpp waaw salaam fii nag mooy maqaama fi ñu denc manuscrit yi maxtu taali cheikh bi lim daan jëfandikoo ci ay téere wala ay lal yoo xamante ni daan na ko yor Cheikh Abdoulaye Mbacké daan ko jëlee am ñu ngi ko jëlee woon indi ko fii lal yi sëñ Tuubaa ko moomoon waaye nag suñu Cheikh Fatak Diop nekkoon ni yaay Cheikh Mouhamadou Moutada moo ko liggéeyoon ci loxoom jox ko sëñ Tuubaa jël ko defal loolu alquran di ci def xasida di ci def parfona yaa kitaabal karim en temps bi waxaali lii loolu ay téere yoo xamante sëñ Tuubaa ko daan jëfandikoo sëñ Abdoulaye moo ko defoon fii ak ay gaal yoo xamante ni moom sëñ bi moo ko moomoon mi ngi foofu ak ay téere yoo xam ne ay manuscrits yi original yi ñu daan bindee yu ci bëree bëri ñu ngi fii mu tuddee woon ko maqaama di barabu sell boo xamante ni barabu barkeelu la barabu nangu ñaan barabu xéewal ndax li nga sëñ Tuubaa daan jëfandikoo daan ko yor lu ci bëri mi ngi ci fii ci barab bi di maqaama kon foofu loolu mooy kii bi. waaw kon fi ñu nekk nii mooy salle xasida salle 2 di ñaareelu salle bi li fi nekk lépp ay xasida la ak ay témoignages yoo xamante ni lenn ci naari Mauritaniens yi ak Sénégalais yi ñoo ko def comme diwaan bi lépp lu jëm ci diwaan Soxraaw Mauritaniens naari Mauritaniens yi nga xam ne ñoo doon tagg Cheikhul Khadim ci ay melokaanam ci ay jikkoom yooyu yëpp ñoo nekk fii. lii moo jëm ci majmuwa bi nga xamante ni Cheikh Abdoulaye Mbacké moo ko dajaloon lépp lu jëm ci ay tontu ak ay laaj yoo xamante ni ñoo ko daan mag ñi ko daan la Cheikhul Khadim sëñ bi danañ ci tontu ak ay wasaaya ay dénkaan yoo xamante ni mi ngi kon daal bii téere bu am solo la ci wàllum pratique yoonu murit sëñ Tuubaa li mu doon yaree li mu doon digalee li mu doon tere yu bëree bëri mi ngi ci téere boobu di majmuwa am na beneen rion bu ñu tuddee rion Nuurud Daarayni lépp lu jëm ci diwaan Nuurud Daarayni xeetu xasida yooyu yëpp ñu ngi ko dajale fii tuddee ko diwaan Nuurud Daarayni fii xidmati aami alayni moo nekk fii sallallahu alayhi wa sallam am na beneen rion bu ñu tuddee rion diwaan muqayyada bi xayri ayatul qur'aniya boo xam du ko tënk ci loolu ay aaya alquran moom it ñu ngi foofu am nañ beneen rion bu tuddee diwaan muqayyada bil ayatul qur'aniya boo xam du ko tënk ci ay aaya alquran mi ngi foofu yëpp ay muqayyad bil ayatul qur'aniya am nañ beneen réunion fii diwaanu fulkul masxoon lépp lu jëm ci sikrullah moom it ci Cheikhul Khadim defal ko ci ay téere yu am solo ci turu yàlla yi moom mi ngi foofu di diwaan fulkul masxoon am nañ diwaan bu tudd diwaanu salawaatu ala nabi alhazimi lépp lu jëm ci wàllum julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam Serigne Touba def na ci ay xasida yu wuute yu takku yoo xam ñu ngi foofu ci diwaan salawaatu ala nabi alhazimi am nañ fi beneen diwaan bu tudd diwaanu silkul jawaari fi axbaari saraayir lépp lu jëm ci wàllum yeete ay xikam yu am solo ay njëriñ yu am solo yoo xamante ni Serigne Touba def na ko téere boobu tuddee ko diwaanu silkul jawaari fi axbaari saraayir am na beneen diwaan mu tuddee diwaanu saxaatul muridiyya fi amdaay xayri mursalin lépp lu jëm ci wàllum tagg yoo xam ne Cheikhul Khadim tagg na ko yoon sallallahu alayhi wasallam ci ay jikkoom ci ay melokaanam ci ay comportement mi ngi foofu ci diwaan boobu mi ngi foofu ci diwaan bi am nañ fi beneen diwaan bu tudd diwaanu tawhid fiqh wa tasawuf lii nag lépp lu jëm ci wàllum jàngaleem xamle kan mooy yàlla xam ne droit musulman nañuy pratiquer suñu diine ak soufisme ni ñuy sellalee mooy al iman wal islam wal ihsan ak grammaire arabe yooyu yëpp ñu ngi ci réunion boobu kon boo soxlaa ci côté boobu rek lépp lu jëm ci njàngale mi ngi ci lii lépp nag si ñoom daal moo ko defoon pour yombalal ki nga xamante ne day gëstu ci wàllum mbindam Sëñ Tuubaa tey bu ubbee diwaanu ulumu diini bi rek lépp lu jëm ci tawhid sëñ téere yi mu def yëpp sëñ bi ci tawhid ak fiqh ak tasawuf mi ngi foofu kon day yombal sëñ bi ab liggéeyam kon mi ngi foofu ak xaside yi waaw salle bi nag bi ñu nekk mooy salle saxaafa amma mooy culture générale lépp lu Cheikh Abdoulaye jëlee woon bitim réew moom kenn nu ma ko waxee woon mi ngi nii nga xamante ne commission bu mag la yónni woon ci réewu naar yooyu lu mel ni Algérie Maroc Tunisie Égypte xeetu réew yooyu nga xamante ne ay réew yu xam-xam lañ yoo xam macha allah ci wàllu xam-xam lu ca bari seen i téere ñi ngi fii yoo xam ay fànn lañ lépp lu jëm ci wàllu moromu diin hadis nabi sallallahu alayhi wasallam lépp ci ruwaat yëpp ruwaat boo soxla raawi boo soxla rek am na fi benn ab téere bi fi nekk benn boo xam ne ci hadis
am na ci tafsiru quraaniya lépp lu jëm ci wàllum tafsir indi na ci ay téere yu bari yoo xamante ni mufassiruna yi nga xamante ne xam nañ leen bu baax ci wàllum tafsir seeni téere ñu ngi fi. lépp lu jëm ci wàllum traduction Coran tarjuma Coran traduction bi ci wàllu langue yu bari ci français ci anglais ci xeetu langue yu bari ñu ngi fi ñu ngi ci téere ñu ngi foofu. lépp lu jëm ci wàllum dirasat islamiya étude islamique xeetu étude islamique moom it lu bari ci ay téere yu mel noonu ñu ngi foofu lépp ci yooyu la bokk te benn bokk teeg sa morom téere bu ni tome par tome la benn bokk teeg sa morom ci yi ngay gis yëpp. lépp lu jëm ci wàllum philosophie islamique am na fi ak logique mantiq lépp lu jëm ci wàllum logique am na fi mi ngi foofu. lépp lu jëm ci wàllum science Coran mi ngi foofu am na foofu wàllum Quran lépp lu jëm ci wàllum science Coran ay den ba tey mi ngi fi yu bëree bëri mi ngi fi ci wàllum hadis nabi sallallahu alayhi wasallam yu ma waxoon léegi mi ngi foofu ba léegi. lépp lu jëm ci wàllum sira bibliographie Muhammad sallallahu alayhi wasallam jaar yoonu sallallahu alayhi wasallam ci borom xam-xam yi ci bind téere yu bëree bëri seeni téere ñu ngi fi. lépp lu jëm ci wàllum usulul diin usulul fiqh am na ci ay téere yu bëri fi nekk ak fiqh islami mooy droit musulman ci mazahib yëpp mazhab boo soxla rek ci wàllum fiqh islami ñoom ñu ngi fi ay imma yëpp rek ay imma boo soxla rek ci wàllum fiqh ñu ngi ci. fiqh lu jëm ci wàllum économique islamique lépp lu jëm ci wàllum économique islamique mooy iqtisadiya am na fi ay téere yu bëree bëri. lépp lu jëm ci droit islamique droit am na fi mooy xaanun ak mahajim yi am na fi. lépp lu jëm ci wàllum dictionnaire yi tamit maanaam dictionnaire am na ci ay téere lu jëm ci wàllum science mathématique agriculture médecine xeetu xam-xam yi nga xamante ni ñu ngi koy soxlawoo ci seen dundukaay am na fi ay téere yu bari yoo xam ñu ngi ci salle boobu. kon salle bi ak it histoire islamique taarix am na ay téere yu bari yu fi nekk ci wàllum taarixul am ak taarixul islam taarixul am téere yu bari ñu ngi fi ak taraajumul fardiya géographie géographie ak lu jëm ci wàllum éducation ak soufisme al ijtima social soufisme et social tamit am na fi ay téere yu bari bari ak tarbiya ak tarbiya wa taalim ak fiqhul luxa am na fi ak balaaxa ak naxu xeetu xam-xam yëpp am na fi ak sihrul arabi nasrul arabi am na fi ak beaux-arts fununu jamila ak wàllum architecture yeeg ñun ñëpp am na ci ay xeetu xam-xam yu fi nekk kon daal salle bi bàyyiwul benn xeetu xam-xam. waaw fi ñu nekk nag mooy salle exposition bi mooy salle bi nga xamante ne dañu fi def ay exposition ci événement yi am ci dëkk bi ci leen na ci njabootu sëñ bi seen màggal yi nga xam ne ñoo fiy xew boo fi ñëwee dañ fi fekk seen histoire ak histoire u Seexul Xadim ci wàllum écrit ak ay archives yoo xamante ni archive jumaay Touba la woon 1977 1978 ay 1980 ni Touba meloon Cheikh Abdoulaye photo woo la woon ko ci jamono yooyu ndax dégg gi mu déggoon jamono ak xam-xam gi mu xamoon jamono mu photo woon photo yooyu pour wane ne Touba ni mu meloon ci jamono yooyu ak léegi gis nga ko archives yooyu yëpp archive jumaay Touba ju njëkk ci la woon joo xamante ni lépp lu jëm ci wàllum ab hélicoptère la wut photographe bu mën a photo mu tiim ko nga xamante ni mboolem photo yooyu yëpp foofu lañ ko photo ak Magal Touba 1950 bi nga xamante ne moo nekk na le ak ouverture jumaay Touba ji ñu ngi ko indi 1963 moo nekk noonu kon lépp lu jëm ci wàllum histoire yi ak jaar-jaar yi ci wàllum mbind mi fii lañ koy defee waaw kon nag fii mooy salle exposition boo xamante ni lépp lu jëm ci wàllum mbind mi ak exposition yi fii lañ koy indi